jëye gu mag moo am fii si gaar bi si Touba ndaw lii di wuyoo si Elimane Thiam si fukki at ak ñeent dong doon mineur danoo yeewu nag gis ñu faat ko si ay bâtiment yu àggul loolu nag tax na dëkkandoo yi wala ñiy xëy si fii ñëpp am jaaxle barab bii nag ñëpp xam nañu ni woyu yi fii nag la ñuy faral di nekk saa su nekk te nag kenn mënu leen fi jëlee di fàttali sax si ginnaaw tuuti Touba sa kanam defoon na fii benn reportage bu mag sax ba ñëpp bàyyi woon xel gox bu ni mel lii lépp jublu woon si rek ngir ñu jël si solution kon nag ñoom teel nañu alerté ngir nag seen taxawaay si biir dëkk bi ñu tegaat si 1 an lii am fii mel na ni nag lu ni mel sax askan wi yàgg nañ di koy coow ndaxte xamuñu luy dund chaque jour xale yu ndaw ñoo ngi 15 fii di agressé fii tey jii nag rey nañ fii kenn ku am fukki at ak ñeent doonoon soudeur métallique di liggéey si place bi sax nga xamante ni moo jàkkaarloog fii mu faatoo baayam di Cheikh Thiam di dellu siwaat si mbir mi nu mu demee. Cheikh Thiam laa tudd waaw Elimane sama doom la maa ko jur tudd ko sama baay man maa woo rek ne ma gaañ ne ma tabax ak mu gaañ man loolu rek laa ca moom moo ci naan wax dëgg yàlla mënaguma jox dara ndax xamaguma lu xew démb daal ta jóge na kër ga ay 11h30 daan def seen ba ay 4h mu ñëw añ si gisuma ko ma toogee ba nga wan dem naa Mbàkke bi ma ñu woo ma ne ma gaañu na loolu rek laa ci am aw ma ci benn affaire wax dëgg yàlla. moom fan la doon nekk. fii ci paas bi moo liggéey fii sama doom la ci paas bi lay liggéey maa ko jur ah magam nga ne kay wax yow mooy magam moo topp ci moom waaw loolu la. moom ci ay atam. fukki at ak ñeent la am 400 la am. bi nga déggee ñëw naa fii xool ko gis ko. loolu rek la quoi waaw loolu rek moo ci am. dëkkandoo yi nekk fii amit jaaxle loolu si phénomène bii nga xamante ni mi ngi perdurer ndaxte jàpp nañu sax buñ si jógul mën naa law dem sax ba wala ñeneen xale yi jóge si ay kër ñëw fii wala ñu fàqe faneen di dicter leur loi di dogale nit ñi di leen di dóor di nangu seeni alal boole ko sax nag dem bay reye nit loolu nag tax na ñu jóg ñeneen kat bëgguñu fayal seen bopp waaye lu ñu bëgg nag mooy ñu indi leen solution ku sax dàkk si bile phénomène. lu ñu dar rek diggante booy yi la ak ñi leen di jël si di leen waccaat ak tabax yi lii mooy problème li ñu bëgg kay mooy ñu dégager tabax yi complètement booy yi jóge fi parce que réseau booy yi dañuy gën a màgg fii Touba wartam réseau bu toll nii parce que booy yi juddoo ci koñ bi sax buñ fekkee booy yi ci ñoom la ñuy dóor bu loolu amul buñ fajalee suñ bopp suñu yoon néew parce que laat kaa nga ne léegi laa ko nuyu jox ko loxo mu ne ma caam na nga def ma ne ko dama yaakaar ne de xamuloo ma tey biñ fi reyee nit laa su ko gisaat laat ka dara lañ ñu jëriñu waaw booba fan nga ni marché Ocass ah ni marché Xayra ni marché Kër Ñang ñu dagaat fi beneen marché moom mënut a nekk moom waaw diggante fii marché Ocass beneen marché mënu fee nekk biñ ko fii tabax at mi ñu ko fii tabax nee naa leen fii trottoir ko di këri wuyu lay doon dikk nañ bëgg enquête sama xaalis yi ma fi jaayi place may leen lànk naa xam naa fooy mujj parce que fii yàgg këri wuyu lay doon diggante ñetti marché yi nan la fi marché nekkati ah marché bii niñ ko war a def gratter ko ba mu set ñu def ko ay école wala ñu def wiir gaal wala ñu def koy ay kër gi wax dëgg wax fen gis nga Touba gi li ci nekk mooy kenn ku nekk na ngay toj sa bopp jarax rek fa la neexee mais xam nga ni lii nuruwul dara ay saltemaak ay bandi yoo xam toujours ñu ngi def ay ñaawte maanaam liñ bëgg bu amul liñ bëgg moom mooy loolu rek maanaam ñun suñ bëgg-bëgg mooy li sëñ bi bëgg waaw li sëñ bëgg mooy suñ bëgg-bëgg parce que lu baax rek lañ bëgg ñun ñëpp yam ay taalibe lañ mais buñ sañoon fi ñuy liggéeyee am sécurité ñu mën di liggéey normal suñu njaboot di liggéey mais gisal lii kii mi ngi liggéey fii man xale ñoo ma daan réparé sama machine fii toujours lu fa dem ñoo koy sudde tey mi ngi nii booy bi rey nañ ko ñu fi tabax amu fi benn sens parce que li gën a soob ba soob mooy tabax ay tabax ba pare dara nekku fi kenn ku nekk nga dëkk ci koñ bi mënoo fexe ba jaar fii yow da ngay ñibbi sa kër sax da ngay jaar beneen bedd li gën a yéeme mooy si pegg bi am na école franco arabe boo xamante ni ay tout tànk ñoo fiy jàngee kilifay école bi moom it tawat gi population bi am moom la am ndax jàpp na ni kat sécurité xale yi moo ngi en danger parents yi seen xel dalul bëgg noonu daal ñu indi leen solution si lii. waaw situation bi ak xale yi moom chaque jour ñun dañuy sonn lool ci xale yi ndax xam nga tey booba léegi génn guñu récréation ndax lii moo tax saa yu ñu xëyee ustaas yi kenn ku ne am na lu ñu la sant ci wàllu surveillance ak loolu bu ñu wàccee tamit dañuy surveiller xale yi ba kenn desatu fi ñu tëj suñu classe doog a dem mais à chaque fois daal dañuy boole maanaam di jàngale ak di surveiller te surveillance bi daal li ñuy coûter bari na lool ci tax te lépp insécurité bi am fi rek moo ko waral. waaw xam nga dana xaw a am benn surtout xale yi xam nga mën na leen xaw a seen psychologie man na ci suwee même te parents yi vraiment dañu amul pexe waaye xam nga ni fii moom
loolu des na insécurité am na fi moom dañu amul pexe waxuma la dara sax maanaam buñ la songu sax waaye yaa ngi gis ay comportement yoo xam si xale bi mën na ci jël wala mu xam ko te bu ko découvrir bul xam fan nan lay mujjee ak moom vraiment non solution bi moom xam nañ source d'insécurité li fi indi insécurité bi mooy place boo xam ni kenn dëkkee ko ba pare mu nekk abri yoo xam ni may nit ki mu def li ko neex nga xam kenn du ko gis loolu moom cause yi moom xam nañ mooy ki koy def mën na koo def ba pare mucc ci dara du ko ca fekk loolu mooy cause bi kooku loolu nag bu ko amee kooku da nga ko koy yombalal ñaar moom mën na nekk buñ ko tojee mu leer mën na bañ a nekk même bu fekkee loolu mënta am mu am poste boo xam permanent dafiy nekk waaw ñoo xam dañ fi nekk permanent en sécurité boo xam dañ fi nekk permanent bu dégg ba cëg su boobaa tamit loolu mën na ko saafara. ginnaaw nag mbir mi bi mu amee police ñëw na ngir nag def enquête yembal fi benn périmètre de sécurité di xaarandi tamit police scientifique ñu ñëw nag xool lan moo lalu si ginnaaw bi la jëy ngir mën a teg loxo ñi ko def ak fu nu mënti nekk fii si biir réew mi.